أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سلام عليكم حالة القرب والبعد، سلام به تزداد رابطة الود. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji ñu ngi ànd ak yéen beneen yoon ci suñu ñetteeli darsu ci téere bi nga xam ne mooy ruuxul adab. ñu bàyyi xel ne mbooleem ijaaz boo xam ne nekk na ci alquran la budda mu nekk ci wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, waaye fala budda mu nekk ci waxi mawlaaya Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu, waaye fala budda mu nekk ci waxi mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. loolu nag li ko sabab mënee su ko wax ci mbooloo, waaye yàlla nañu yàlla may dégg-dégg ba ñu àgg ci mën a xam lan moo tax mboolem ijaaz bu alquran lamboo waxi nabiyu bi dana ko lamboo, waxi waliyu bi dana ko lamboo, waxi xalifa bi dana ko lamboo. waxoon naa leen ne mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass rôlam yëpp mu ngi ci diggante ruuxu ak xalbu, ndax téere bi mu njëkk a taalif mooy ruuxul adab, ruuxu la tàmbalee. téere bi mu mujj a taalif mooy sayrul qalbi, loolu qalbi la jeexee. nga déggee ci ne mbiram yëpp mu ngi ci diggante ruuxu ak alqalbu. wama adraka ma ruuxu wama adraka ma alqalbu. waaye ala kulli xaal waxoon naa la ci dars yi passé ne la ruuxul adab mubtada la boo xam ne mu ngay xaar xabaram, te xabaram mooy sayrul qalbi. ruuxul adab, ruuxul adabi nga ne ñu ne la sayrul qalbi, ruuxu teggiin. lan mooy ruuxu teggiin? ruuxul adab li muy firi mooy ruuxu teggiin. léegi lan mooy ruuxu teggiin? ñu ne la ruuxu teggiin daal mooy sayrul qalbi, doxu xol. Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass ku yéeme la, koo xam ne sax moom junjoon nañu ak yéemeem. xayaati rumuzun kulluha wa isharatun tufassaru mahma dhalika alqabru bu'tira. wallahi ma ne woon naa la téere bi soo ko xoolee xaraf bi ko tijji yaa un la ca baatu yaqulu, waaye xaraf bi ko tëj raa un la ca baatu sabar. loolu nag ñaare xaraf yooyu soo leen boolante yar la lay jox, nga xam ne olof baatu adab yar la koy firee. dégg nga Baay Ñas wax na ci biir téere bi fal adabal adaba yaazat salik fa innahu lbaabu li kulli salik. nga xam ne mooy ñeenteel ca xam-xam yam la wax ne ku nekk war na ko ut, te danañ ci agsi insha allah. waaye itam boo seetloo téere bi itam ci wàllu kalimaat yi baat bi ko ubbi mooy yaquulu, waaye baat bi ko tëj mooy sabaar. léegi nag kun téere bi mu ngi ci diggante yaquulu ak sabaar. kun yaquulu sabaarun, yaquulu dana wax sabaarun. yaquulu mu ngi wax te du dañ di wax sabaarun, aji muñ. kene xam na ne mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass fii mu agsi ci mission bi yàlla dénk ko mënutoon fee agsi mukk te kenn du am réussite bu sambandaay bi mu am te du hun ne danga nekk sabaar. ma faaza fil arfaani kullu sabaar. fekk mu ngi jëriñu ci maarifatu billahi aji muñ.
sabbaar fii nii dañ ko nakiraal yaqulu sabbaarun su ko defee mu lay tegtal dégg nga ne Mawlaay Cheikh Ibrahim Ñas radiyallahu anhu mbiram yëpp muñ la woon moo tax sax mu ngay wax ca benn qasida allah allah ya qawmi fala abadan tuqaf bikum fitnatun bis sabri fantasiru maa ngi leen di dénk yàlla yéen samaw ñoon maa ngi leen di dénk yàlla allah allah maa ngi leen di dénk yàlla ngeen ragal ko bëgg ko yéen samaw ñoñ mu ne fitna duñu kenn du mën a yee fitna mukk ci yéen fitna du agsi mukk ci yéen kenn mënul leen a fitnaal maa ngi leen di dénk bi sabri fantasiru na ngeen dimbali ko muñ kun yaqulu sabbaar ba pare mu ne laa tudribu abadan laa tashtumu abadan wa in duribtum fa sabran innakum suburu bu leen dóor mukk ku leen dóor bu leen ko dóor ku leen saaga bu leen ko saaga suñ leen dóoree fa sabran na ngeen muñ innakum suburu ndax yéen a àgg ci dayob muñ yéen a àgg ci dayob muñ jàng nañ ci alquran isbiru wa sabiru wa rabitu loolu dénkaana yàlla la wax na ci biir téere bi wa in bulita bishtidaadin wa shurur fasbir sayatikan firajun wa surur buñ la natoo dégg nga ci ay jafe-jafe ci ay jalaal ci ay natooki problème ci ay mbañeeli nit ak ñàkk ak yu ni mel mu ne nanga muñ soo muñee dana la ñëwal infiraajun yër wa surur ak mbégte ba tey mu ngi la bëgg a wax ne kenn du réussir ci benn mission lu dul ne danga muñ yonent Yàlla Muhammad exemple la ci Mawlaay Cheikh Tidiane exemple la ci Mawlaay Cheikh Ibrahim Ñas nee na lu dul Ibra biir na dégg naa ko dañoo xam ne sax góor du biir waaye ndikoon danañ ma askan loolu waaye laa xarwa ndax Cheikh Abdoulaye Waradul Xaaj waxoon na ko te loolu mu ngi ca Kaashiful Albaas ne ko sa tara min alxasadi ma lam yarahu ahadun qattu qablak dama gis ci kiñaan loo xam ne ku la jiitu ma su koo gis gannaaw mu ko waxee ne ko yow yaay saaxibul faydati xaqiqatan keneen ku ko woote itam woote na ko ci majaaz waaye yow mii yaay borom xaqiqatan ne ko nag suturaal ma bu ma génn àdduna nga door koo woote waaye na la wóor peg ne na nga gis ci kiñaan ak mbañeel ak nooneel loo xam ne kenn musu koo gis te loolu waxoon nañ ko Cheikh Tidiane ne moom mubtalan bil inkaari ku ñuy nattoo nit ñi di ko weddi di ko bañ surtout nag foo dey haam yi borom xam-xam yi nga xam ne amuñu benn dégg nga zawqu amuñu benn shawqu ci yàlla ala kulli xaal kon nag adduna yëpp muñ rek la ala kulli xaal danañ ci ñëw buñ duggee ci téere bi mu gën a yaatu ruuxul adab nag di turu téere bi soo ko xoolee comme li ma la waxoon ci bokkonte xaraf ya ruuxul adab juróom-ñetti xaraf la niki seyrul qalbi gis nga juróom-ñetti xaraf la kana xamoo ne boo demee ci alquran nga xool baati ruuxu bil alif ak laam baati ruuxu bu am alif ak laam juróom-ñetti yoon la ñëw ci alquran waaye ci juróom-ñaari bërëb gis nga de juróom-ñetti yoon la ñëw ci alquran mooy baati ruuxu bu am alif ak laam tolloog juróom-ñetti xarafi turu téere bi waaye itam juróom-ñaari yoon la juróom-ñaari aaya la tabbi ndax dafa am aaya bu ko boole ñaari yoon dégg nga mooy wa yasalunaka ani ruuxi qulir ruuxu boobu ñaari ruuxu baati ruuxu yu am alif ak laam ñoo nekk ci aaya boobu kon ci juróom-ñaari aaya dégg nga ngay fekk baati ruuxu bu am alif ak laam benn ba ci suratu naxli ñaareelu aaya ba beneen ba suratul isra'i aaya 85 beneen ba suratu shu'ara'i aaya 193
beneen ba suratul ghafiri aya 15 beneen ba suratul maariji aya 4 beneen ba suratul naba'i aya 38 ak suratul qadri aya 4 soo fa demee da nga fekk baati ruuxu bu am alif ak laam ñoom ñëpp ñu ngi dajee ci juróom-ñaari aaya yile waaye juróom-ñett lañ ci kaamil bi ruuxu bu am alif ak laam ala kulli xaal Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass ni mu ko waxee rek léppam junj la léppam dafa yéeme waaye ba tey ñu bañ a guddal boo xoolee ruuxu moom soo ko xisaabee ruuxu ci boppam ruuxul adab boo ko xisaabee daf lay jox 252 16 rek la 252 daal boo ñëwee itam nga xisaab seyrul qalbi ma ne ruuxul adab boo ko xisaabee 252 la lay jox seyrul qalbi itam boo ko xisaabee 673 dégg nga la lay jox léegi 259 soo ko xoolee 9 kese 9 la lay mujj jox 259 soo boolee 259 da lay mujj jox 52 252 da lay mujj jox 9 waaye boo xoolee itam seyrul qalbi 673 6 7 3 da lay mujj jox 7 9 ak 7 nag soo ko boolee 16 la lay jox 16 1 ak 6 la da lay mujj jox juróom-ñaar mi mu doon junj ci darse bi passé waaye su fekkee da ngaa xool itam nga jël 2 5 ak 2 boolante ko boolewaat ci 6 boolewaat ci 7 boolewaat ci 3 da lay jox soo paree 25 itam soo ko xoolee 2 la ak 5 2 ak 5 gis nga 7 rek la lay jox ala kulli xaal su fekkee ne da nga boolante nag 252 ak 673 ala kulli xaal loolu da lay jox 925 nag dafa am lu rëy lum ñuy fàttalil xam naa bu ñëwaatee ci darsu bi di ñëw danañ ci ñëw ak yéen ala kulli xaal xam nga boo seetloo ruuxul adab dafa am ay joxoñ yu yéeme yu ci nekk joxoñ yu yéeme yooyu nag ci lañ bëgg a taxaw benn par benn insha allahu rabbi balaa ñoo suubu ci téere bi alhamdu awalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min hiin ila hiin axukum fillahi ibrahima Jim Thiam rais ngeen gën koo xam ci Baye Niass assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu